Cheikh Thioro Mbacké léegi benn information sur sa page Facebook en nous annonçant que seen frère Ibrahima Gueye Nay Leer est libre. ah mais dëggantaan loolu mooy kii. loolu la. xam naa ne lii la woon nag. moo tax avocat yi bëgguñu woon. non loolu moo ci. voilà xam naa ni procureur bëggoon na ko wax ak moom yedd ko. ne ko nag lii waroo ko def man nga affaire yu mel donc suñu xarit laa bi ñu daaru na bàyyi. na bàyyi non xam nga affaire yi yooyu yëpp wax ku mer rek xam nga gars yi parfois man nag du ma ci blâmer kenn parce que nit ñi yenn saa yi nga mer li fi xew yëpp daf ñu xew. te nag li dal Ibrahima Gueye ñoom la dalandoo. mooy liñ doon def moom mënoon nañ koo cor jaasi keroog moom làmmiñu daaru parce que làmmiñu daaru ak keere ñoo doon def yaay Fatima voilà ñoom lañ doon def kii biñ ñëwee nangu seen te ñu ne leen bàyyee nañ leen ko ñu ñëw indi kenn ki indi jaasi xam ne day nangam di xoqatal lépp dafa feeñ léegi nag loolu bu amee tey lii am xol bu tàng ngay am donte ne nag li yonent bi jàngale ci mer rek su la fekkee ngay dox taxawal su la fekkee nga taxaw toogal bu la fekkee nga toog naanal ndox. mer mooy noonu borom ba. en tout cas lépp loo ko fajee. salué bu baax comportement bi nga am démb moom yaa ko am ci chaque fois. non saa wolof noonu la mel saa wolof man débat gis nga man débat ak mbooloo. maanaam sama caay-caay ci mbooloo. non déedéet non loolu. sama benn na naataango bu jàppoon ne mooy attaqué xam nga rek mais sama diggante yow moom. non gars yi xamuñu dañuy fekk coow ñoom bi may def ak yow nii la ñu dégg démb parce que dafa am benn kuy wax bu gars yi dee wax mujj gi damay ñëw ci seen wet. su ma rek may calmé am na koo xam ne benn instant yow nit ki à quoi ça sert nit ki nga mu doon sa client xoolal dama ko doon def Sunugal 24. bu nee Diop daal ne Diop daan na fi nangam ku ne ñu wax Karim Gueye daan na fi nangam am kii nangam ak nangam ma ne leen yéen bu ma leen toppee léegi ngeen ne léegi ngeen defal ma. li ngeen di def maanaam problème mooy. defal ma commentaire wala maanaam nit ñi journaliste war nga mën a dimbale même ki nga invité. kooku mën na indi nar a juum nga xam ne fii la jëm. nga dimbale ko mais gars yi lu mu gën a saf. non mais dëgg mais loolu nga am da nga koy dimbale ba ci ñoom saa njoogu ñi da nga leen koy nag loolu moom Walf ñoom ñëpp noonu la ñoon da nga leen koy nangul ak yooyu bu dee ku mel ne man nag man ci wàllu wax moom préparé naa surtout man kulu naa yeeg waaw mais waa ji Diop ki ne Sen TV kooku moom da lay xam kooku sama xayma sama grand gis nga saa ku mel ni Daouda mi bu toogoon di animer émission bu mel ni Jakaarlo Sénégalais yi dañ ci jëlee lu garaaw sa Daouda dina fexe ba génne li nekk ci yow même boo ko bëggul xam naa dafa jàng borom bu nekk sa waay gars yi xamuñ ni moom Daouda dafa xam fi mu lay yow da ngay ñëw calme mu am mu xam fi mu lay laal information bi mu bëgg moom xam na fi muy laal ci yow ba boo ko bëgg a wax rek ko waaw doo bàyyi kii nga wax boobu Daouda ngi xool xam na après ma taalalaatee micro dinaa xaw ma loolu la day waa ji booy bi di ci dugg naan ko noonu ñun journal di jéem a def solidarité kon ma ne jeune reporter yi li ma leen di jariñ dañ may jariñ mais man fu ñu ma kiyee aw ma kii ak ñoom kon loolu dañuy waxtaan bu dee dañuy waxante dëgg xam nga bu kii dee wax may def ak yow noonu it moom na macha allah mais kontaan naa waxtaan bi neexoon na trop je crois que yéen tamit si nekkoon ci commentaire ak nekk seen kër di bàyyi xel jotaay bi bëgg ngeen ça a été un plaisir ñuy partager bi la jotaay Moustapha Kane moom xam ngeen ko moom ci kër gi wax dëgg yàlla day neexal su ay jotaay waaw waa got waa grande offensive pour triomphe les alliés pour le Famara ñoom Famara xam naa wax jibi Famara Diouk xam nga suñu père Sanu le doyen Mao Diary éventuellement Mousse xam nga su ma limee damay juum ak ñi ci bokk yëpp Saa Wolof mi te xam nga ñun au niveau de la grande offensive dañu am mission bu ñu jox suñu parce que nous sommes des Sénégalais dañu œuvre xeex ngir projet bi ñu doxal ko muy jariñu Sénégalais yi loolu nag luñ ci war a def ñun duñ ci xaar kenn danañ ko jëf ndax li ñuy jëfaluñu ko pour kenn Sénégal lañ koy jëfal ndax jàpp nañ ni vision bi mooy vision bu baax bi projet bi mooy projet bu baax bi moo tax ñëpp war a takku seen digg ñu fexe ba projet bi daal di doon ndax bu yàqu du yàqu pour ñi nga xam si ni moom lañ fal kese de mais day yàqu pour l'avenir de la jeunesse donc ñun ñëpp a ci war a jàpp moo tax ñu ci ndax dëkk bi daaw da mi ngi dox en un an gouvernement bi plus de 4700 emplois yu durable def na ko
bërki démb laa gis le ministre Balla Moussa Fofana dem na ba Ndar ñoo xam ne si ni ndox mi nangu woon na seen kër mu libéré leen plus de 225 villas plus de 2000 personnes ñu war cee ñëw def lii xew ci àll bi gis nga Mabou gars yi fal leen quoi aussi. waaw très bien loolu la gars yi war a def dégg nga loolu nag ñi ngi koy def ñu ngi koy jëf ndam quoi ndam mais loolu moo tax non du ndam mais ñoom loolu la ñu woote woo ñu ngi ci mais nañ ci jëf rek daaw da nañ ko jëfee waaw mais nit ñi Sénégal bi ñu lay décrire dafa mel ni beneen la bu dul boobu mel ni nit ñi da ngay gis ni taxaw naan nit ñi nañu liggéey ba loolu du liggéey comme si gars yi liggéeyuñu mais loolu mi ngi am li Mabou a def barki dem plus de ñaata 20 moissonneuses batteuses mi ngi industrialiser progressivement suñu bay bi keroog maa ngi déglu waa Sayet ñuy wax xaw ma ñaata 1000 hectares la ñu emblavé de nouveau maanaam te bu ñu emblavé ñoom dañ koy defar andi fa ndox mi ba nit ñi war ko mën a jariñoo keroog yaa déglu producteurs yi ci seen bopp saawolof ñuy wax ne li ñu jot ci engrais musul am dans l'histoire politique du Sénégal te nit ñi ngi gis nga barki dem maa ngi woon direction de la construction gis nga nit ñi ngi def loo xam ne si ni ci wàllu abri provisoire dañ koo waxagul buñ ko génnee wax ko loxo dina taf gémmiñ nit ñaa ngi liggéey te les chiffres mi ngi koy wane y a beaucoup plus de recettes déficit budgétaire bi wàññeeku na par rapport ak daaw de plus de 63%. Les recettes ont progressé 96,6% de mobilisation des recettes daanaka yegg na 100%. C'est historique plus de 1100 et quelques milliards contre 909 milliards mi ngi am fii ci réew mi. Les exportations ont presque doublé. La balance commerciale au Sénégal ci année bii lañ commencé xam balance commerciale boobu dafa excédentaire musta am. Le port fonctionne tous les secteurs dafa am ay progression boo liiree rapport ANSD bu mujj bi le chômage a baissé. Macky Sall moom 10,2 la fi fekkoon ba muy dem 20,4 la fi bàyyi nii may waxee yow nii chômage bi wàññeeku na donc nit ñi ngi liggéey. dafa am ñu taxaw nag ni ñoom duñu gis liggéey duñ ko dégg duñ ko yëg. ñooñu nag seen problème la. dund gi wàññeeku na 2 fois. donc nit ñaa ngi ci li ñu war a def. voilà plus de 500 professeurs loolu tamit maa ngi saluer le gouvernement. parce que dëkk xam-xam moo koy doxal. Macky Sall nekk na fi pendant 10 ans. 10 ans li mu recruté matul 500 enseignants au niveau du supérieur en une seule et unique année le président Bassirou Diomaye Faye gàccal na loolu. xoolal redevance yi Canal Horizon RFI Chine liñ daan fay boo ko dajalee at bi yëpp daanaka jegewul woon 500 millions ñëw benn canal kese 4,5 milliards donc te loolu ñu ngi koy jël di ko dugalaat ci sénégalais yi ndax ñi ngi recruter ay enseignants di recruter ay professeurs di tabaxaat ay hôpitaux di dindi ay abri provisoire di jox sénégalais yi nga xam si ne ndox dafa nangu seen kër ca Ndar ñu leen di jox ñoom ay dëkkuwaay di defar assainissement bi tey Touba mi ngi taw déggoo fa inondation fii ci banlieue bi mi ngi taw peut-être am na lu am donc loolu sénégalais yi ñu ngi koy yëg te loolu nañ ko nangu ñu avancer parce que loolu mooy Sénégal te bu ñëwee ñoo nañu wax te leen poche yi dina am dara parce que ils ont dans la loi de finances rectificative